أنتم أمامي أنتم ورائيا أنتم يميني أنتم شماليا bismillah naafila guddi juróom benneel ga ku ca julli ñaari rakka bu ci ne nga jàng ci faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ba saar wi jeex fukki yoon ak ñaar mel na ni ku julli ca maqaama ibrahima junni rakka julli ci jàkkay màkka junni rakka saraxe junni dërëm leele junni ñi xiif te bu ñaanee des na ko nangu mel na ni it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam yépp bu faatoo it ñu boole ko ci ñi dee ci jihaad te dees na ko musal ci mettitu dee te bàmmeelam it dees na ko defal mu bokk ci daari àjjana ya te buy dekki dana ànd ak leer gu mel ni jant bi di xeeñ gëtt ga gën a neex te dana tàbbi àjjana te dees ko xisaab te ca mbooloom yonente ya lay bokk bu ëllëgee incha allah yàlla na sama borom defal nu dégg ak topp te nangul nu mboolem suñuy jaamu yàlla barkeb seexul xaddim فإنني أخدمه بما اشتفى أخدمه إلى دخول الجنة دار الخيار والمنى والمنة من ظن أنه يكون أبدا يرديه بالذي كخدمتي بدا فخر التوال والإدلال ينخاد لي